waaw asalaamaaleykum waa Sénégal donc maa ngi nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu sunu président Macky Sall ak njiiti réew mi ñëpp ñi nekk ci ginnaaw bon conférence de presse bi nag point de presse sax laa ko mën a tuddee parce que conférence de presse moo mënoon na ëpp lii point de presse bi li ko waral mooy Bakane Seck et les groupes Jërë Jërë donc dañoo amoon prestation bu mag boo xam ne que ça fait ay mois ay weer yoo xam ne ñu ngi ci doon liggéey ak équipe bi ma àndal donc waa Jërë Jërë studio Jërë Jërë TV donc mu nekkoon liggéey boo xam ne liggéey bu yombul la woon quoi donc pourquoi liggéey bu yombul woon métti na parce que événementiel ñun ñëpp xam nañ li ci nekk ci préparation bi ci jëli aussi sama waa maison de disque mu jógee Allemagne ñi ngi des jógee Londres donc mu nekk bés boo xam ne que le 8 janvier bi ñu doon préparé donc dañ ko doon préparé ci préparation boo xam ne que maanaam bu jéggi dayoo la donc pour won leen ñoom ñi nga xam ne que ay nit ñu weex lañ suñu dëkk ñun moom lañ am suñu dëkk moom lañ fonk donc te li may def lépp vraiment dama koy def c'est parce que Sénégal laa am Sénégal laa dëkk rawatina Kaolack gi nga xam ne fa laa juddoo yaroo fa màggee fa donc ça fait des années nag may def benn événement bu tudd la nuit des Sine Saloum donc bii moo doon 4e année bi et donc ñu dem moins de 3 jours ñu ngi woon pendant 8 jours ñu ngi woon ci répétition yi donc vraiment mu nekk benn événement bu métti woon nag trop parce que événement soo koy def te amoo sponsor maanaam amoo ñu la jàppale donc lépp dafa ñëw ci samay moyen propre moyen donc ñi nekk ci sama ginnaaw aussi tamit waa bureau bi dooleel ma Jërë Jërë studio ak Jërë Jërë TV donc je pense que ne nekk ak sama mbokk journaliste yi ñuy presse bi nga xam ne que tout le temps dama naan mention spéciale presse bi parce que presse lépp lu am ñoo fay jiitu ñoo fay mujj donc kon mention spéciale ci presse bi donc moo taxoon ma ne naa woote tey waxtaan ak askan wi donc tey le jeudi normalement suba moo doon événement bi donc événement hôtel Onomo table 1 million ak 500 000 donc dem nañ ba benn moment boo xam ne nag franchement parler suñu njiiti réew di président Macky Sall wax na annulé lépp fekkoon na ne que sori woon nañ trop ci jaayam suñuy table donc comme nag moom mooy njiiti réew mi te nit ku ci nekk sa dëkk nga am donc damay respecter man choix boobu en tant que doomu sénégalais donc te xam na ne que li may def nii donc dama ko doon def pour sama réew donc suñu demee ba benn njiitu réew mi nag génn wax donc amuñu lu dul suivre ko donc annulé aussi tamit li ñu waroon a def xamuma nag ndax temps bi dinañu ko mayaat par rapport que ñi nga xam ne que dama leen fee indi par rapport restauration yi lekk yi dëkkuwaay yi donc conditions yi donc métti na trop donc looloo taxoon ma ne naa woote sérieusement tey ji wax ak askan wi ne lii moo tax ñu annulé ko donc voilà. Vous avez des questions? D'accord nuyu naa la papa di jaajëfal yi nga xam ne ñoo di ses invités yi nga xam ne ñoom ñoo jógee partout daal di ñëw jàppale si la pour ngeen daal di def événement bi nga xam ne le 8 la woon à l'hôtel Onomo. Actuellement ci sa biir wax nga ko nee nga yàgg ngeen di ko waajal c'est-à-dire que fonds yu bëri def ngeen ko ci tey jii ngeen jékki-jékki annulé ko ndax annulation bi aussi du seen coobare wu njiitu réew mi la ban kii économique la mën a indil pertement bu metti la wala fonds yi nga xam ne yow yaa ko frais woon partenaires yi après dañ la koy remboursé nan ngay demee exactement chez Jërë Jërë production. waaw pertement bu métti la nagu pertement bu métti la parce que loo préparé ay pendant des mois donc lu jëm ci ay affiches ay maanaam banderole yi lu mel ni bâche yi lu mel ni affiches yi xam nga lu mel ni billets yi donc lépp répétition yi donc pendant plus de 11 musiciens staff bi ñëwagul donc loolu lu métti la donc rawatina ngay def lu mel noonu amoo sponsor amoo dara donc dama koy def c'est parce que dama gëm fi ma dëkk donc très sérieusement ça fait moo tax ma ne ça fait 4 ans maa ngi koy def donc du kenn ku ma ci mës a jàppale du nguur du dara nag très sérieusement
il faut être clair donc damay bind comme ni samay moromu artistes yi di bindee donc Bakane je pense que ne que bon yar dañuy dee ci taalibe ah mais li ma liggéey ci Sénégal aussi tamit dafa nekk loo xam ne que donc dama am taalibe rek ak dal mais maanaam depuis 95 am naa sensu di Baaba Maal yóbbu ma partout ci monde bi may joué ay Wembley di def fu ne ma dugg joué fa donc rafet na aussi tamit comme ni ñuy jàppalee artistes yi nekk ci doomu réew mi donc di def maanaam seeni événement rafet na suñu bindee ñun gouvernement war na ñoo mën a jàppale parce que toujours dañuy dem ak suñu propre moyen dañuy bind jaar fi gars yëpp di jaar xawma ndax moom jot na ko wala jotu ko mais à chaque fois dinañ bind 3 mois avant wala 4 mois avant donc c'est pas nag pourquoi parce que loolu tax parce que gëm-gëm la ñu am le fait que moo tax ñu jël événement bi di ko tuddee toujours la nuit de Sine Saloum mais cette fois-ci sama producteur tombé mu jóge woon Berlin ñëw donc vraiment ak sama équipe bi nga xam ne ñu ngi jógee Londres xam nga donc ñëpp ñëw financièrement métti na kenn jàpp ci très sérieusement il y a benn doomu aadama boo xam ne que am na sama ñaari frères yow yu dëkk Kaolack bugguñu ma tudd seen tur donc duñu ay politiciens duñ dara dañuy xooslu rek am koo xam ne que sëñ Mountakha Gueye mu soxna Bali donc moom daf ma woo vraiment ci ñi njëkk a def seen participation te bëggul sax ku ko wax moom ci la bokk mais par rapport que ñun dañoo bokk ci réew mi dëkk ci réew mi donc jël ay millions lu mel ni jërë studio jërë TV mais yéen ñëw ngeen fii donc te je pense que ne que war ñoo mën a naxante donc dama ko def ak samay propre moyen li may wax tout le temps du lu ma associé du lu ma leb banque du lu ma defar kenn samay propre moyen la man ma def ko pour gëm samay réew jël ay doomu aadama ñoo xam ne que samay naataangoo lañ samay mbokk lañ ñëw fi aussi yaakaar di liggéey ci société bi je pense que ne que loolu aussi tamit baax na pour ñu leeral ko Sénégalais. Actuellement, quelle est la solution parce que déjà ci sa biir wax ne nga presque plus de la moitié wu ticket yi jaayoon ngeen ko. donc solution bi lan la da ngeen di rembourser ñi nga xam ne jotoon nañuy jënd li nga xam ne moo di ticket yi ou alors da leen di bàyyi ñu téye seeni billet ñu bàyyi ba jëmmi jamono ngeen joxante leen rendez-vous bu ñu ñëwee ticket yooyu mu dugal leen. waaw bon je pense que ne que question boobu bon dama am nu may doxee ci dëkk bi man ci dëkk bi laa dëkk Sénégal. bien vrai que ne que bii table yi ñu jotoon a jaay jot nañoo utiliser xaalis bi mais quand même comme ci dëkk bi laa dëkk vraiment kenn du ma ci gën a gore képp koo xam ne que jaayoon naa la table donc dinaa jël sama xaalis rembourser la sa xaalis pour sàmm sama image donc loolu moom côté boobu awma ci benn loo xam ne que lu may ba pare que ñi ñëw aussi tamit man maa leen déplacé man maa jënd seen i billets man maa def seen lépp seen restaurant xam nga il faut affaire yi mu nekk loo xam ne lu la parce que nit pour mu ñemale aussi il faut nga won ko lenn loo xam ne que maanaam parce que ñun xam nga souvent dañoo am habitude diw mu ngeek ay tubaab et tout wala yu demee noonu ñu yaakaar ne ñoom ñu ngi ñuy jox donc du ñoom ñoo ñuy jox cette fois-ci man maa génne sama budget pour def projet bi donc yàgg na comme ni ma ko doon defee sans ñoom donc laa nii fu mu nekk nii donc voilà affaire yi métti na trop très sérieusement voilà. bu ñu jógee foofu da nga ne Saloum nga ko tuddee. la nuit di Sine Saloum. Sine Saloum. oui. ana Mariama Sarr dans tout ça ana autorité Kaolack ana ñi dëkk Kaolack. waaw mais ñi dëkk Kaolack xam nga man mooy li may wax tout le temps mon frère man amul kenn ku dëkk Kaolack ku ma jàppale. te si quelqu'un boo xam ne que si c'est 100 albums la 95 yi Sénégal fii man maa koy def tey nag jot nañu wax ko quoi koo may limal rek sama loxo mu ngi ci sa biir album donc peut-être que loolu baaxu yàlla la donc du c'est pas que ñun ñoo ko dàq ñi koy def métier mi mais quand même pourquoi gars yi di la choisir loolu liggéey la n'est-ce pas donc amul kenn ku ci jàpp projet bi tout le temps amul kenn mënu ne à part vraiment mention spéciale TFM publicité yi dañ ciy jàpp te yàlla tax heure bu may def événement bi dinañ def presque 1 mois de publicité boo xam ne que duñ ma teg benn ku dee rek ak sa bàmmeel vraiment te amul benn télé buñ dul bind ak sama équipe ñëpp la ñuy bind temps normal comme ni ñuy bindee TFM comme ni ñu mais pour gars yi répondre la sax problème la donc je pense que ay nit suñuy ànd nañu ànd ci dëgg rek te yàlla tax donc wax tamit dëgg te xam na ne que yàlla rek ay buur ñun ñëpp ci yàlla lañ jëm donc voilà
dem bind naa samay naataango am na sumay frères yoo xam ne Kaolack ñoom ñoo juddoondoor yarondoor heure moo koy def Kaolack dañuy dem toog di rang ku mel ni Assane Diop ku mel ni Ousmane Ndour ku mel ni Ibou Bambara donc ñoo xam ne que ñoom ñooy ñëw di ranger les seize yi di def lu ne donc je pense que ne que baakanu Kaolack la c'est pas baakan boo xam ne que pour politique wala lenn et tout dafa am lu ma doon ñaan suñu borom donc pour def ko maanaam li ma doon ñaan suñu borom pour def ko mooy ci sama réew fi ma dëkk Sénégal rawatina Kaolack donc koñ bi ma dëkk dafa néew doole loolu moom moo waral la nuit du Sine Saloum da ngay gis ku dëkk ko woon nga nekk jigéen ëmb wala ku dëkk Ndar gu ndaw da ngay am problème mu sax passe pour dem hôpital maanaam balaa ngaa àgg hôpital suñu borom mën na la loolu moo indi idée bi donc ba nga xam ne que ñun liñ doon def ci la nuit du Sine Saloum dañ ko tegoon ci base yu leer yoo xam ne que luñ ci gagné rek xalaatoon nañ pour def benn hôpital wala dispensaire bu ndaw sax fi ñu dëkk côté Këwoon Ndar gu ndaw bu jàpp Mbérina Mbaba Mbérina xam nga loolu moo doon sunu parce que mais su dee ñun la donc même su dee somme bi la mën nañ ko santé suñu borom rawatina ma ànd ak suma grand frère mu ngi nii Ablaye Seck donc direction des bourses la nekkoon moom projet bi depuis ma commencé ko moom sama manager Omar Sow xam nga donc ñoom depuis ñu le début ñoom comprendre nañ ci côté studio bi côté Jërëjërë TV côté maanaam li ñu doon def Kaolack ñoom xamoon nañ ko ba ci ñoom Sofia ñoom Paate su ma limee juum xam nga donc gars yi comprendre nañ I just try to explain to the guys exactly about the project we have it when we do the album Jërëjërë album and this project is very important for me from the concert for tomorrow. Of course, we lost big money to do it. This is not easy, but I just follow the God, because when you God is trying to do something, you know, I have to give God the power, then to respect everybody in Senegal, to respect the president. If the president they say something, I have to cancel. That's why I try to explain to exactly the people they come, but we do the practice, you know, like 1 week or whatever, something like that. And to the recording, it's not easy, but we lost many money. Nobody is helping me. I take all the money from my